Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. waaw salaamaaleykum mbooloo mi ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaar nañ leen ñëpp di siyaar suñu jëriñu mag yi waaw liggéey suñu Muntaxa bi moo nekk nii fi moom boisson bi fi nekk ak ndox mi fii tamit ndox fi nekk ak boisson dañoo bëgg mu gën a gaaw a sedd ndax jaamu yàlla yi ak jullit yeeg si karkat yi mën koo jëfandikoo léegi balaa muy yàgg añ bi moom mi ngi ñëw léegi rek waaw incha allah suñu jëriñ ñoom ñoo nekk li gis nga leen ñoom it luñ def waaw kenn du ñoom ñi ñaan suñu Muntaxa mu defal ñu tawféex rek waaw tawféex suñu Muntaxa daal moom la ñuy ñaan fi ne nii waaw maanaam loolu moom dañ cee am kontante ak mbégte mu yaatoo ndax jullit yi dañ ko doon xaar dañoo wari ñëpp di xaar bis bi suñu Muntaxa defal ñu ay ajjumay Tuubaa ñu yaakaar ne ca lay yem mu yokkalaat ñu fi bisub maam Seera Fall ren nag mu tombeek téeméeri at yi fi sëñ Tuubaa bawoo ak léegi ñu doon xalaat lu ne waaye moom maanaam comme moom daa jiitu jamono jiitoom gi mu jiitu jamono nag moo tax mu boole lépp rek tënkal ñu ko rek indil ñu ko njaareem ñu def ko fii ci kër gu mag gi jàkkaarloog jumaa ji loolu nag wax dëgg yàlla moom maanaam murid yi am nañ ci mbégte boo xamante ne daal fees na seen xol xamuñu daal lu ñuy wax liñ mën a wax daal mooy sant sëriñ bi rek waaw di ñaan sëñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool suñu am di mel ne moom it suñu borom yàggal ko fi lool suñu mbokki Baay Faal yi jëriñ ñi fi nekk ñëpp surtout waa kër maam Seera Fall waa gisul murid ñoom it suñu borom yokk seeni xéwal xët lépp mu yaatu ñëpp xaj nañ ci de fu nekk nii dañoo tàll suñu loxo bu baax ku mën a ñëw mën na ñëw képp ku mën a ñëw na ñëw fii ñëpp ay séti Cheikh Ibra lañ ñu bëgg ko ak ñu bañ ko ñu nangook ñu bañ moo ci yem ay séti Cheikh Ibra lañ kon nag alhamdulilah waaw maanaam li fi jotee daje ci ay xéwal moom mënuñoo wax sax fan la jógee ndax xam nga xéwali Sëñ Tuubaa moom boo ne fii la jógee rek am na ñeneen ñoo xam ne dañ ciy bokk te duñu yëg seen bopp waaye mën nañ ñi daal képp koy jullit waxuma murit de képp koy jullit loxoom dem na ci ginnaaw ba sëñ Muntaxa defee loxol boppam suñu am di def loxol boppam waa kër ga ñëpp def seen loxo bopp li si des moom murit yee ko yeyoo comme ñun niñ ko niñ ci nekk rek liggéey rek lu ñu indi boisson baa ngi fii fees fii dell ak ndox mi ndax ku xam sikar ak mar ñun bëgguñu nag kenn xiif bëgguñu kenn mar si kàttanu yàlla balaa muy yàgg tuuti añi dina ñëw ñu boole koog ndox mi moom mi ngi dem sax moom yëpp ñu ngi dem kilifa yi ñu ngi ñëw di toog léegi buñ boole lépp rek jébbalaat leen ko ndax ñun loolu lañ fi nekk ñun dañoo ñëw pour jëfe ndigal loolu ñu fi indi nag ci lañ ne buñ noppee dañuy ñëw jébbalaat leen nii leen ndigal li ngeen ñu digaloon mi ngi nii ni ngeen ñu ko waxoon nii lañ ko sant nii lañ ko defee bu ko defee nag ñu taalal suñu loxo ñu ñaanal ndax ñaan rek lañu am waaw ñaan rek lañu am te loolu sax lañ gën a soxla si ñoom ndax buñ la ñaanalee tey bu subaa di nga def lu raw li nga defoon tey kon alhamdulilah sant Serigne Touba rek ñaanal Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér yàlla fi yàgg lool te wér wallaay la xasit ay at bu amoon murid bu nekk dina def lu mat 100 ans jox Serigne Mountakha mu dund 2000 années 2000 années yàlla fi yàgg te wér moom ñëw di nga doon sëñ am di Modou benn Fall Serigne Touba bu la bëggee foog mu liggéey loola taalib Serigne Touba dafa jafe de waaye sant yàlla rek ba dem lañ Serigne Mountakha jóge jox ñu ndigal li ñu nekk ci waar ba ñun ay ndongo rek lañ leen rek lañuy sàq muy ngërëm ak Serigne Touba defar xéewal yi nag ndox yeeg boisson yeeg fii yeeg yëpp jëbal ko taalibe Sëñ Tuubaa yi nekk ci biti di yëkkati baatu laay la laawe mais sant rek tey yow xool yëpp a fees di ñaanal tamit suñu jàmbaar ji Sidi Gisa Diop yàlla ko Sëñ Tuubaa gën a taxaw ci barke Cheikh Mountakha sant nañ bu baax di nuyu jëwriñ Baay Faal yi gaa yi fi nekk yëpp yàlla ñu Sëñ Tuubaa defal xéewal la ñu daal ay taalibe Sëñ Tuubaa la ngërëm Sëñ Tuubaa rek la ñuy sax gën a takk laxasaay gën a góorgóorlu gën a jëfee ndigal yi gën a bàyyi tere yi déggoo ma de gën a takk laxasaay gën a jëfee ndigal yi gën a bàyyi tigale gën a bàyyi tere yi Sëñ Tuubaa bu la bëggee dëgg foog mu liggéey loolu affaire àdduna yi amul njëriñ di amul solo nan sàkku ngër bu ñu sàkk yoon ngërëm mooy nekk ay jaamu waa kër Sëñ Tuubaa yi nekk ay jaamu waa kër Cheikh Ibrahima Fall ñun seeni jaam rek lañ ñoom luñu bëgg rek ñu loolu lañ bëgg ñu bëgguñu dara affaire àdduna yi taxu ñoo jug de ñun ngërëmu sëñ bi rek moo ñu ñor du leneen kon nag bu la sëñ bi dimbalee nga bokk ci liggéey bi di ko liggéeyloo kooku ak taw feex dëgg la waa di gën a ñaanaat Cheikh Mountakha mu yàgg fi loolu tawee Mbàkke Fall ñun amuñu sago ci moom barke Cheikhul Khadim bu ñuy wax ci moom sax suñu xol day tooy asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.